asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 day ñëw ci li nga xam ne mooy revue de presse sportive muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram tey nag di lundi 12 septembre 2022 ñu dore ko fii ci réew mi ak kayiti xibaar bii di stade moom nag dafa ñëw ci li nga xam ne mooy jaloore ji suñu gaynde yi wane niki démb foofu la ca Mauritanie dal di gagné tournoi bi nga xam ne ca la ñu nekkoon muy tournoi IFOA A Sénégal daal di koy gagné ci loxoy Gambie benn bal ci dara dal dina ni Sénégal bàyyiwu fa dara ki nga xam ne mooy Samba Diallo bi nga xam ne moo doon homme du match nga xam ne moo marqué sax but bi xew ci jongante gi moom moo nekk itam li nga xam ne mooy meilleur joueur du tournoi nekk itam meilleur buteur waaye ñu daal di am li nga xamante mooy meilleur gardien ndax kii di Mamour Ndiaye moo ko dal di gagné moo taxit Sénégal bàyyiwu fa dara jaloore ju am solo la gannaaw boo xam ne qualifié nañu ba noppi ci li nga xamante ne mooy CAN U20 bi ñu war a amal dégg nga maam ni ki déwén waaye nag ñëw na tam ci li nga xam ne mooy suñu gaynde yi nga xam ne ñu ngi toj foofu la ci Europe waaye nag ñu gis ne Sadio Mané moom ay mbiram dafa tekkaaral nee na fi mu ne nii daal commencé nañu am jaaxle ci moom ndax Sadio Mané kat ay mbiram fi mu ne nii dafa tagga tembe gëj nañoo gis mu dugal moom Sadio Mané waaye bu dee Abdou Diallo nee na fi mu ne nii kat moom mën na ree ak clubam boobu di Red Bull Leipzig ndax kat li nga xamante ni wane nañ ko ci weekend bi loolu relancé waat na leen gannaaw bi nga xamante ni kat dañoo jógee woon ci ay défaites yoo xam ne moom la ñu tegale woon ñoom Red Bull Leipzig nee na fi mu ne nii daal seen mbir tàmbali nay dox ndax li nga xamante ne jot nañu ko wane ci weekend bi dal na xel ñëw na tam ci Casa Sport gi nga xam ne moom da doon joué ci Ligue des Champions bi muy préliminaire yi nee na day ñi nga xamante ñoo di Casa Sport dal dinañuy am ndam ci kaw Kabylie nekk benn club bu Algérie lonk ko parti bi benn bal ci dara di xaar li nga xamante ne mooy match retour bi loolu tam mu nekk lu am solo waaye tam ñëw na ci li nga xamante ni mooy wàllum tournoi championnat yi gën a mag foofu la ci Europe nee na day ñi nga xamante ñoo di Olympique de Marseille mën nañu wax ne rythme bi Paris Saint-Germain di dawee ñoom itam noonu la ñuy dawee voilà ñoom daal lu fu Paris Saint-Germain teg seen tànk rek ñu daal di ko fay teg 7 match suñuy joué am nañ ci lu toll ci 19 points tolloo ak Paris Saint-Germain cap moo taxit fi mu ne ni nee na ñoom ak Paris ñoo tolloo rythme bu ñuy dawee nee na tam kii ñii di Real Betis bët bu ni mel la ñuy xoolee ñii di waa Barcelone ndax fi mu ne nii kat ñu ngi leen teg bët topp seen kaw waaye daal dinañu am ndam ci kaw Villarreal gi nga xam ne ni ki démb ñoom ñoo doon joué seen diggante dégg nga maanaam diggante Youssouf Sabaly la woon ak kii di Nicolas Jackson loolu tam kay xibaar bi daal dina ciy ñëw record moom itam dafa dellu siwaat ci mbirum Sadio Mané bi nga xam ne nee na commencé nañu am ak jaaxle ci moom nee na Sadio Mané ak ñi nga xamante ni dégg nga ñoo di Bayern dañoo dal di match nul seen diggante Stuttgart ci weekend bi le waaye itam Sadio Mané bi mooy ñeenteeli match boo xamante ni moo ngi koy tegale te marqué wut ab but voilà moo tax commencé nañu am jaaxle daal ci moom Sadio Mané ñu daal di koy teg ci banc bi pour la première fois ci li nga xamante ni mooy équipe boobu la di Bayern Munich ba tey itam ñëw na ci li nga xamante ni mooy jongante gi nga xam ne ñii di waa Casa Sport amoon nañu ko seen diggante Kabylie mu ne seen Casa Sport moo ci am ndam benn bal ci dara waaye benn bal boobu la day moo leen may ñu dal di jàll ci li nga xamante ni wala ñu dal di jiitu di xaar li nga xamante ni mooy retour ba Yaya Sané nag moo marqué but bi nga xam ne xew na ci jongante googu Samba Diallo ñëw na ci kayiti xibaar bi ba tey moom mi nga xam ne day moom la ñu tànn moo nekk joueur bi gën a xarañ ci li nga xamante ne mooy tournoi IFOA boobu nga xam ne Sénégal moo ko dal di gagné kayiti xibaar bi di xam ne Sénégal moom dal dinay am revanche am ci kaw Gambie ndax bu ngeen fàttale ko final bi ñu mujjee woon joué ci petite catégorie rawatina U20 bi Gambie moo dóoroon Sénégal te boobu sax fii ci réew mi la woon nee na kon Sénégal jël na li nga xamante ne mooy revanche am Samba Diallo nekk meilleur joueur nekk meilleur buteur waaye tam ñu jël li nga xamante ne mooy meilleur gardien ndax ki nga xamante ne moom la ñuy wax kat dégg nga Mamour Ndiaye moo ko dal di jël voilà loolu itam kayiti xibaar bi dal dina ci ñëw bu ñëwee nag ci bitim réew ak kayiti xibaar bi di la équipe moom dafa ñëw ci jongante gi nga xam ne ñii di Monaco doon nañu ko amal ni ki démb seen diggante Olympique Lyonnais mu doon ab choc boo xam ne metti woon na loolu waaye nag ñu gis ne Monaco moo ci mujj am ndam Krépin Diatta ak i naataangoom ñoo dal di am ndam ci kaw ñi di dégg nga Olympique Lyonnais ñaari bal ci dara wala ñaari bal ci benn ndax kat mu ne ñaari bit yi nga xam ne Monaco am nañu ko yëpp ay mbëkk la maanaam dañu ko teg ci bopp mu dal di dugg voilà loolu moo leen may ndam mu gis ne nag fi mu ne nii ñi nga xam ne ñoo di AS Monaco mujj nañu am victoire ci seen dëkk mooy loo xam ne yàgg nañu ko wër bi saison bi tàmbalee ba léegi bu dee ñi nga xamante ñoo di Olympique Lyonnais nag ñoom fi mu ne nii mën nañu wax ne dañoo bàyyi ndeku ndax ñoom ci mercredi bi passé rek ñi di Lorient dañ leen dóor ñu jógee ci ñi di Monaco dal di leen dóoraat moo tax nee na Olympique Lyonnais daal dafa mel ni léegi ñoom dañoo bàyyandeku ba tey buñ jógee ci loolu dañuy ñëw fële ca Espagne ak kayiti xibaar bi nga xam ne mooy sport moom dafa ñëw ci ki nga xam ne mooy Robert Lewandowski bi nga xam ne kat moom gis na ne fi mu ne ni mën nañu wax ne njàqara la pour ñii di waa Bayern ndax kat Lewandowski dafa war a delluwaat foofu la ca Bayern ci ànd ak ñii di waa Barcelone te jamono bi mën nañu wax ne mooy dégg nga maam attaquant bi gën a mag foofule dégg nga ca Espagne
fi mu ne nii daal Barcelone mën nañu wax ne dellusiwaat na ci doole ji nga xam ne mën nañu koo wax ne bokk na ci équipe yi gën a mag yi gën a taxaw boog fi mu ne nii ci Europe te loolu dara mooy leen ko loolu seen attaquant bi nga xam ne mooy Lewandowski dégg nga dafa war a delluwaat nag foofule nga xam ne mooy ca Bayern Munich waaye nag nee na ci kaw loolu de ñi nga xam ne ñoo di Barcelone il faut ñu wane Europe gépp ne leen fi mu ne nii ñoom dellusiwaat nañu te jotaat nañ seen doole dinañ yónnee benn message boo xam ne Europe yëpp lañ koy yónnee pour wan leen ne carrément kat ñun Barça deewuñu dellusiwaat nañu te ñu ngi nii wan leen li nga xamante ne mooy seen doole te message boobu kat foofu la ci Allianz Arena la ñu koy jàllalee mooy ci stade bu Bayern Munich voilà kon foofu la li nga xamante ne mooy jogante googu di xewee te Barcelone nee na dina wane boppam foofule wan Europe gépp ne leen bàyyi leen ñu xel dégg nga dellusiwaat nañu ne ki nga xamante ne mooy Mundo Deportivo moom itam ci loolu la ñëw nee na de fi mu ne nii ñii di waa Bayern na seen tiitaange mooy kii di Lewandowski bi nga xam ne seen ancien joueur la ndax kat day dellusiwaat foofule waaye nag dellusiwaat comme joueur Bayern na de dafay ñëw en tant que leader ci équipe bii di Barcelone te jamono bii kat mën nañu wax ne moo nekk meilleur buteur ci championnat bu Espagne nekk tam meilleur buteur ci li nga xamante ni mooy Ligue des champions voilà war a jënoo ak li nga xamante ne mooy ancien club am moo tax ne na fi mu ne nii de xëy na moo war a jaaxal ñii di waa Bayern xëy na Bayern na fi mu ne ñu ngi ci njàqare ndax daje gi ñu war a daje ak ki nga xamante ni mooy Lewandowski boobu nga xam ne jamono yi dafa nekk ci forme ànd ak loolu yëpp nee na mu ànd ak Barcelone goo xam ne bokkul ak dara ak Barça gi nga xam ne moom la ñu gisoon daaw Barça gi nga xam ne moom la Bayern doon joué ak moom ni ki daaw nee na ak Barça gii ñu gis ren nee na amul dara lu leen boole maanaam wuutee dëgg moo ci am léegi nag ànd ak attaquant boo xam ne jamono bii dafa nekk ci forme dëgg mooy Lewandowski nee na équipe boobu de moo war a joué ci li nga xamante ne mooy talaata ji contre ñii di waa Bayern Munich ci loolu Mundo Deportivo ak sport yëpp dal dinañ ci ñëw buñ ñëwee nag ci kayiti xibaar bii di Marca moom dafa ñëw ci Real Madrid gi nga xam ne day maanaam gannaaw bi mu doon joué seen diggante ak Real Mallorca dal di koy jiitu benn bal ci dara nee na Real dafa ñëw from behind maanaam dafa ñëw jógee ca gannaaw dal di dab ñi nga xam ne ñoo di Mallorca dal di leen duma yu metti dégg nga ci jongante goo xam ne ñeent bal ci benn la nee na ki nga xamante ni nag mooy Valverde ak ki nga xam ne mooy Vinicius ak Rodrigo muy ñetti xale yu Real Madrid yooyu le nee na ñoom ñoo njëkk a taal voilà ki nga xamante ni tam mooy dégg nga Rudiger ñëw daal di tëj li nga xamante ne mooy jàng yi moo marqué li nga xamante ne mooy ñeenteelu but bi ci jongante googu nee na fi mu ne nii de Real Madrid looloo ko may mu dellu siwaat ci li nga xamante ne mooy bopp classement bi foofu la ci championnat bu Espagne nee na ki nga xamante ne mooy Eden Hazard moom ay mbiram doxul de nee na Hazard kay moom danañ ko testé comme dégg nga maam false nine voilà waaye nag moom ci place kii di Karim Benzema waaye doxul loolu la dal di xamle kon nee na Real Madrid juróomi jongante yi ñu mujjee joué ci li nga xamante ne mooy championnat juróomi jongante yi ñu joué yëpp dañu ko dal di gagné loolu la doon may ñu toog ci bopp classement bi loolu kayiti xibaar bi di Marca moo ko dal di indi AS moom itam dal di koy feelu ci geneen wàll ga nee na ñetti gone Real Madrid yii de ñoom doole dëgg la ñu am mooy kii di Valverde Vinicius ak ki nga xamante ne mooy dégg nga Rodrigo ndax ñoom ni ki démb ñoo dal di wane seen bopp ki nga xamante ne mooy Valverde nee na bii bu rëy la dugal waaye nag combinaison bi doxoon diggante Rodrigo ak Vinicius nee na mu tëwoon défense ñii di waa Mallorca waaye itam ki nga xamante ni mooy Rudiger moom démb mu nekkoon premier mu daal di titulaire wala démb titulaire la woon encore mu daal di ñëw moom itam daal di marqué benn but loolu leen may ndam ñoom waa Real Madrid loolu moom kayiti xibaar bii di AS ak Marca yëpp ci loolu la ñu ñëw ci jongante googu nga xam ne moom la Real doon am ni ki démb. buñ jógee foofu nag dañuy dem ca Italie nag moom yaakaar naa la ñuy gën a fësal tey ji ci kayiti xibaar yi bokk na ci coow li nga xam ne xew na di ki démb diggante Juventus ak Salernitana bu Boulaye Dia mu nekkoon jongante goo xam ne jàppoon na nit ñi di waa Juventus dinañu relancer waat gannaaw bi ñu jógee ci défaite contre Paris Saint-Germain ci wàllum Ligue des Champions voilà waaye nag ñu gis ne Salernitana dafa ñëw dal di leen jiitu ak ñaari bal ci dara ba sax ñi nga xam ne ñoo di supporters yu Juventus yi commencé woon di bàyyindeku maanaam daal ñoom foogoon nañ ne fi mu ne mbir mi moom jeex na ndax kat seen équipe bi tey narul wane boppam léegi nag ñii di waa Juventus dal di ñëw wane seen bopp siggi dal di jaroo ak ñii di waa Salernitana dal di génn ñaari bal yépp dégg nga ci li nga xamante ne mooy temps additionnel bi ba ci sax ki nga xamante ne mooy Milik dal di marqué waat beneen but boo xamante ni jàppoon na ne gagné nañu match bi voilà muy troisième but waaye nag bii boobu dañ koo dal di rejeté ndax kat li nga xamante ni mooy VAR bi mu ko xoolee dañoo annulé but bi nee nañu dafa am hors-jeu ki nga xamante ne moo hors-jeu mooy ki nga xamante ne mooy Bonucci looloo yàq but bi ci kaw loolu fekk na moom mii di Milik bi mu marqué dal dina sumi yéreem ndax kat mbégte boo xam ne amoon na ko waaye tam bi ñu dal di annulé li nga xamante ne mooy bii boobu mu dal di jur coow ci diggante ñaari équipe ba am xeex sax boo xam ne xew na ca ci kaw loolu nee na am carton rouge yoo xam ne génn na Milik dafa dal di am carton rouge waaye ki nga xamante ne mooy Federico Fazio bu Salernitana moom itam dal di am carton rouge mu nekk coow loo xam ne dégg nga ca la ñu jeexale jogante ga mu jeexee 2 buts partout kon foofu mën nañu wax ne ñi di waa Juventus dañoo rëccoon ci kanamu Salernitana gi nga xam ne xëy na ci ñoom la ñu yaakaaroon jaar ci ñoom ngir war a mën a relation waat waaye mbir mi dafa mujjee yàqu loolu moo gën a fës tey ji ci foofu la ca Italie ci kayiti xibaar bii di Gazzetta dello Sport, Corriere dello Sport ak sax Tutto Sport loolu lañ gën a mën a jàpp ci kayiti xibaar yi ñu leen di wax ngeen continuer di abonné tey partage